sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal wajjahtu kulliya bi hamdin wa sukur ila waliyil mu'minina wa sakur wajjahtu kulliya bi hamdin wa sukur ila waliyil mu'minina wa sakur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سلالي إلى الجنات باح توسعت وكلي ومالي زان حان مسسس mbokk yi seen yóbbalu bis bi ak seen mbokkum taaliba Cheikh Ndiaye Gana sëriñ Xamsatu Jaxate radiyallahu taala anhu am na bis ca Jolof sëriñ Tuuba qaadala wallaahu maxtaaralahu jox ko am mbind ne ko toogal ci buntu xayma bi mu toog fa ab diir sëriñ bi woo ko mu ñëw ci biir xayma bi mu duggee fekk fa ci biir naar bu am daraja xees lool sikkim bi gudd lool mu rafet lool sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu ne ko nuyul kii mu nuyu ko sëriñ bi ne ko man ngaa dellu mu dellu ab diir sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu woowaat ko mu dikk fekku fa naar ba te xayma bi benn bunt la am te fa la toogoon te it kenn romb ko fa mu xaw a jaaxle sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu ne ko xam nga ki nga fi fekkoon kumu mu ne ko déedéet Mbàkke sëriñ bi ne ko sayyidina Hamzatu la radiyallahu taala anhu dama ko soxla woon woo ko li ma ko doon doye nag mooy dama bëggoon bépp daraja boo xam ne amee woon na ko ci xare bu mu masa xare mu jox la lépp te nangul na ma ko kon nag du ñàkk nattu ya ko gaaroon am bu la ci gaar siiw na wallaahu a'lam. لكل مؤمن وكل مؤمنة أفي البشارات بصبر مؤمنا. sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal